xam nga man Ousmane Sonko li may wax ci moom billahi wal kitaabi barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba xaw ma ko waaye en tout cas il jouit d'une bonne moralité. xam nga loolu mooy lan il jouit d'une bonne moralité bu ma koy wax li ma bëgg wax mooy nit la koo xam ne au moins bi ñu waxee ne dafa def askan yëpp ñoo taxaw waxal ko ne deful. lan moo tax askan yi mën a taxaw wax ne deful xam nga fii am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci ay complot ci ay yàkkataan ay jàmbur ak yooyu am na ci réew mi ci wàllu gu nekk nag man du ma bëgg a dugg ci samay ci ay domaine di xas ay nit wala nangam waaye fii ñaata nit lañ fi jàpp ñu yóbbu leen tribunal fekk dañoo yàkkataan ay doomi jàmbur ba ñu demee nangu ñu tëj leen génneewaat leen xam nga tey am na Sonko am na keneen ku mu doon ci réew mi koo xam ne nit ñi xam nañ ko am na ñoo xam ne réy nañ seen làmmiñ yaakaar nañ ne xam-xamu adduna yëpp ak xam-xamu politique ñoo ko yor ko wax ñu band baraj la bëgg laa rey ak wax waaw guddi nopp jëru fee jaay fii daa rey lëg la waaye Sonko am na ko mu doon ci réew mi bu fekkente ne dañ naan moo violé Adji Sarr la xaw ma Ndeye Sarr xaw ma sama jàmba ma tooñ sama jàmba Ndeye Sarr xaw ma Nogoy Sarr ñëpp dañuy taxaw ne moo ko def waaye Sonko nit ñi dañ koo mës a xam ci lu jege loolu moo tax ma ne il jouit d'une bonne moralité te moralité bu baax lu am solo ci nit la man nag su may wax waxuma pour lu neex waa Pastef wala keneen ndax nee naa Sonko xaw ma ko wallahi azim sàkkuwuma pour dem di ko jéem xam wala di dem di ko wëri yàlla seede na ko waaye xam naa ne daal gisaguma xam naa ne il jouit d'une bonne moralité moom ndax bu ma defee askan yëpp ñoo taxaw daal ne deful am na comme doon ñëpp dañ naan moom la parce que il est habitué des faits dem ngeen ci ay impôt et domaine ak ay lu nekk fexe ngeen ba dàqu gor si génnee ko fa mu nekkoon ci ab liggéeyam foo xam ne concours moo fay dugal nit je dirais même un concours très sélectif ngeen jël benn élite boo xam ne yéen a ko xañ réew mi génnee ko fa mu nekkoon dàq ko au nom de quoi de la politique politicien boo xam ne amul bopp amul genn amul bopp amul genn jëlee ko impôt et domaine mais Sonko mënoon naa amul foofu njëriñ Sénégal Sonko bu xamul woon dara mënta jàll ci concours bu sélectif boobu man xam naa sama nawle yu bari yoo xam ne c'était des cracks mais dañ ko def échec Sonko nañ waxante dëgg mais mënoo ko loo ko mënti waxal ñàkk xam-xam bokku ci Sonko c'est un politicien qui propose nañ waxante dëgg parce que Sonko livre solution boobu sax gis naa ñu bari di ko saboté ñu ay nit ñoo xam ne tekki ñu dara ndeysaan jóge fële ñëw naan way livre boo xam ne c'est vide de sens nangam livre boo xam ne nii yéen a ko mën a wax waaye seen kilifa Macky Sall la xam ne ni livre boobu vidul moo ko gën a xam Sonko loo ko mënti waxal ñàkk xam-xam bokku ci Sonko loo ko mënti waxal xamadi bokku ci dañ doon wax naan Macky Sall kat avant ñu ko lu ñu naxoon nit ñi ci moom waaw moom de ko yaru la nangam mu ne mii xaaral fekk fa ko nit ñu doom xaaree wuute nag loolu mais Sonko loo ko mënti waxal ñàkk xam-xam bokku ci loo mënti wax ci Ousmane Sonko ak réewandi bokku ci nañ waxante dëgg loo mënti wax ci Ousmane Sonko ci li ñu xamagul mën koo jugé ndax doomu aadama nag mënoo jugé nit loolu ci li nga gis l'islam sax interdire nañu tere ñu dugg ci biiru nit intimité nit nan dañuy xool ak di lijjanti waaye bu ñu lëñ batul day te yam ci li ñu gis nii rek Sonko moom luñ ko mënti waxal ñàkk diine ak ñàkk xam-xam bokku ci pourtant fii la ñu dégg koo xam ne nii taxaw na naan salatu ala fatiha dégg nañ ko fii ci réew mi salatu ala fatiha fii lañ ko dégg koy wax ci réew mi ndax kooku xam ne alifun baawun déedéet njottuma ko ndax ku mën a wax salatu ala fatiha moom alifun baawun man njott naa ne xàmmee wuloo ko dégg nga kon Sonko loo ko mënti waxal ñàkk diine bokku ci li ma jàpp damay rafet njott ci moom li tax mooy ab jullit laa te awma benn droit di dugg ci biir intimité naan damay jéem a jeex nu mel ak nu melul waaye ci li ma mën a gis ci moom gis mu di ko doxalee gisuma ne ku ñàkk diine la gisuma ne ku ñàkk fayda la gisuma ne ku ñàkk teggin la gisuma ne itam xam nga bu njëkk lan la ñu attaqué Sonko bu njëkk bu ngeen ko seetloo dañu doon wax naan way ko moom kay dafa contre tarixa dafa nangam Sonko sëñ Abdou mooy sëriñam te man murid laa dama am wasila jébbalu ci moom sëñ Abdou mi ma dégg ne mooy sëriñam te sëñ Abdou nangul ko ak njébbalam damay jàpp ci ne sëñ Abdou mooy sëriñam du ma am lenn lu ma ciy neggal wala lu ma ciy lamlaame ndax moom moo magub jëmm la Sonko xam ne lu dig njébbal ndax jàng na du jaayil bu demee mën a jébbalu ci sëñ Abdou xam na lu dig njébbal kon bu demee ba mën faa joxe njébbalam dama ciy rafet njott loolu lañ doon wax naan ay diw nangam c'est pas parce que nag dama naan njott naa ne murit laa damay solidariser déedéet damay wax sama tëddaayu bàmmeel li may wax yëpp lu ma gëm la barki yaa rasulullahi billahi lazi la ilaha illa huwa ab kaamil alxuraan laa tiim léegi rek laa ci jógee du ma ko fowee xam naa valeur am mais dama ne li may wax yëpp lu ma gëm la man ay ñàkk fayda caaxaan yi nit ñi nekkee dégg nga di wax pour ut la ñu am bokkuma ci
ñaanuma yàlla jox sama njaboot lu xaraam ñu di ko dundee